ngeen foog ne dëkk premier étage ci benn immeuble loolu daf leen a muccal ci lii di cambriolage xooleen bu baax image yi ñu capturé en plus nii en moins de 2 minutes waa ji dafa réussir exploit mu di escalader façade kër gi dugul ci biir daal di fay sàcc ba pare génn sans le moindre bruit salaamaaleykum dal leen ak jàmm ci 221 Dakar tey dañuy décortiquer ensemble benn séquence de vidéo de surveillance particulièrement révélatrice. Ce cas là ne montre pas simplement une faune nocturne dafay exposer au grand jour une vulnérabilité majeure boo xam ne ni ñun ñëpp dañ koy créer au quotidien te souvent en toute innocence. ci sunu jàngat bi dinañ analyse en profondeur mode opératoire wu waa ji simili par simili pour comprendre waa ji ban faille architecturale de exploiter te surtout quelle solution concrète ngeen mën a appliquer pour que lu mel ni bañ leen a laal nañu dem seetaani vidéo bi mais balaa loolu ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné wu ngeen like vidéo bi ngeen partagé ko sur ce mën nañ dem. ok gars yi noonu la demee kii nag benn waay la quoi benn sàcc la léegi gars yi saa yi daa bàyyi bu gars yi dem Touba léegi mu ne fii Zac Mbao la quoi Zac Mbao mu ngi amee ko de arrêt Baye Fall rompé Baye Fall si waay benn waay la quoi benn sàcc la léegi waa ji daa bàyyi fu gars yi tëdd gis nga li muy dox nii essayé caméra yi ñoo ko doon jël nii. caméra surveillée moo ko jël nii quoi ay vidéo da ngeen ko partage quoi ñaari téléphone la sàcc mais xool leen action bi rek dinañ xool action bi xool leen lii maa ko gaawal nii ndax caméra surveillée ñoo ko doon jël nii gisoo léegi maa ko suñ nii quoi ak sama téléphone waaw képp ku ko xamee rek partage leen vidéo bi gars bu mu yaatu arrêt Baye Fall la gis nga ko sàcc la quoi ñii ay doomaraam lañ billaahi ay doomaraam lañ vidéo bi képp ku ci jot rek partage ko quoi. waaw sama benn mag bu nekk Dakar la ci këram la waaw moom awa vidéo bi léegi ki ma publié ko mais maa ngi leen ñaan ngir yàlla rek te yàlla tax vidéo bi képp ku ko jot rek partage ko gis nga sàcc bi gis nga essay mu ngi taxawal ni diwéneelu essay ci kaw terrasse bi la bëgg a yéeg ci kaw terrasse bi la bëgg a yéeg nii xool ko non sàcc doo ram ci kaw oto bi lay jaar gis nga li mu def ni yëpp di duuf essay day test quoi di xool kër gi ndax nit dina yëngu ko gis nga fu mu yéeg moom nag sàcc na raw na dem na sàcc na ñaari téléphone la sàcc yóbbu na ko gis nga ko gars yi vidéo bi kii képp ku ko xamee rek wax ko ci commentaire yi gars yi mooy loolu partage leen lii gars yi lii moo yàq Sénégal partage leen ko gis nga fu muy jëm a jaar gis nga fu mu yéeg gis nga sàcc fu mu yéeg lii boo daane fii dem téléphone jar na ko lii dina fekkee fii door la bal nga dee ndax jar na ko ay waay ragal leen yàlla lii guddi fii doo dem liggéey doon góor yàlla nga war a dem liggéey lii lan moo ko fi jar lan lii lan moo ko fi jar ngir yàlla gars yi partage leen vidéo bi gars yi lii mu ngi xewee Zac Mbao rompé Baye Fall arrêt Baye Fall la xewee nii rompé Baye Fall arrêt Baye Fall foo ko xewee nii gars lii képp ku ci jot partage ko gars yi vidéo bi gudd na trop nag maa ko xaw a gaawante nii sax mais vidéo bi gudd na trop gars yi képp ku ci jot partage ko gars yi képp ku ci jot rek na nga ko partage mu daal di gën a gaaw gis nga ko doomu raam la li muy yëndoo lépp sàcc la dugg na ci biir kër gi de gis nga balcon fu mu doon jaar noonu fu mu doon yéegee noonu foofu la jaar yéeg ci kaw balcon foofu la jaar dugg ci kër gi sàcc na fa ñaari téléphone la fa sàcc ba dem yoonam gis nga ko yaa ngi koy gis sàcc na ñaari téléphone essayé na xool sàcc na ñaari téléphone ba dem sàcc na de barki yonent bi sàcc na ba dem doomu raam la sàcc bi partie doo sàcc baa ngi nii gars yi seetaan leen sàcc bi seetaan leen ko essay di yéeg na ci kaw bay wàcc nii xool leen bu baax a baax yéeg na ci kaw bay wàcc nii sàcc na ñaari téléphone sàcc iPhone 13 ak iPhone 12 Pro Max gis ngeen xool leen sàcc bi gaa xool leen lii boo daanoo dee fii wala ñu dóor la bal gaa xool leen gaa partage leen vidéo ngir yàlla partage leen image yi gaa yi xool leen lii xool leen sàcc bi sàcc baa ngi nii deuxième partie baa ngi nii gars yi gis ngeen mu wàcce xoolal bu fay nekk xool ko pourtant bu ñu génne de xoolal di manipulé gis ngeen ko sàcc xaraamata njaayaa ngi nii rek la ñuy def gars yi gis nga ko mu ngi dox di dem mel ku deful dara barki alxuraan gars yi képp gis vidéo bi partage ko ngir yàlla te yàlla tax partage leen vidéo bi gars yi partage leen ko mu gaaw partage leen ko. comme niñ ko gisandoowee mbir mi doy na waar tam mais ban jàngal lañ mën a def ci affaire yi premièrement xool leen première phase u vidéo bi waa ji dafa référé te ki utiliser environnement bi ñoo ngi vers les coups de 4h47 du matin waa ji il avance dans le calme sans pour autant mu yor benn matériel wala jumtukaay bu lourd donc yan moyen lay utiliser pour mën a am accès ci premier étage xool leen bu baax oto bii nekk ci suuf mooy oto bu weex bi juste au pied du bâtiment
lii mooy élément déclencheur yi moom oto bi la utiliser comme échelle pour mën a am accès si balcon bi xool leen bu baax moment bii nii lay yéeg te distance bi mën nañ ko xayma à peu près à 2 mètres oto su gaaree woon fii waa di jamais au grand jamais du am accès si biir kër yi nañu dem xool leen deuxième phase bi ginnaaw bu mu yéegee si kaw capot bi mu taxawee si étel bi dafa def benn phase d'observation dafa xool fenêtre rez-de-chaussée bi mu gis ne fii nii grille métallique yi da koo protéger essayer naa forcer plusieurs fois mais affaire bi bougé wu comme ni nga ko gisee nii dafa utiliser yaramam comme levier moo yitee grille en même temps moo ni poussé si ses jambes bu jéem a daji affaire bi mais moom see def dara lii nii am na protection bu baax a baax ginnaaw ba mu jugee fii nag dafa dem si troisième phase bi mu di escalader premier étage bi dugg si biir à travers porte balcon bi mais loolu da koo def quelques minutes plus tard instant bi nii ngi gis si horloge bi kaw que ne temps bi bougé na tuuti ginnaaw ba mu duggee si biir nag moom jënd na fa ñaari téléphone portable le téléphone portable en main c'est le gi wàcce nank daal di génn dem yoonam scène bi daf ñuy won rek que ne sàcc soxlawul des compétences d'expert dafay tirer simplement profit de nos négligences waa ji ay failles la exploiter ngir mën a atteindre son objectif mais loolu su weesoo yan mesures lañu mën a mettre en place pour mucc si lii nii premièrement mooy dee leen supprimer les points d'appui extérieurs bu leen li nangu ñuy gaare oto boo xamante ne dafa am hauteur seen buntu kër wala lu jëmee seen côté balcon beneen bi si topp mooy aussi bee leen éviter di teg ay briques wala ouvert ngeen tëral suuf soo xamante ne dafa xaw a jël hauteur tuuti ngeen koy teg seen buntu kër beneen bi si topp di leen réévaluer la sécurité de vos premiers étages bu leen jamais au grand jamais am confiance aveugle envers la hauteur wala les grilles d'aération di leen tëj seen bunte ak seen palanteer yi systématiquement su fekkee ne guddi la même su fekkee ne tàngal troisième bi si topp mooy appliquer la règle d'invisibilité bu leen bàyyi jamais vos téléphones portables ordinateur bijoux wala portefeuille foo xamante ne nit mën na koo teg bët de plus loo xamante ne dafa jege seen fenêtre wala seen bunt parce que loolu noonu négligence bu mag a mag la gars yi il suffit d'une fraction de seconde rek gars yi dañ koy exploiter ngir jël seen alal donc loolu noonu soyez vigilant waa ji def lii nag ñoo ngi koy wër espérons que dinañ ko identifier ngir teg ko loxo vidéo bi nag il arrive à son terme ñu leen laaj seen xalaat à travers le commentaire bu leen fàtte abonné ngeen like vidéo bi ngeen partagé ko loolu daf ñuy soutenir bu baax a baax ñuy woote suñu beneen jàngat ci 221 Dakar